waaye yow est-ce que lii sax mi ngi dox lii batterie war nga ma koo jëndal ah cey parce que war na baax na fi lool voilà xaaral ñu dugg ci émission bi voilà xaar tuuti voilà asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ne ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bi de 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walfu Sénégal seen actualité xam ngeen ko comme niñ leen koy defal rek fii ci 94 actualité bi nag bala ñu ciy ñëw dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fii 94 Walfu Sénégal actualité bi tey ci lan la jëm Ousmane Sonko fële ci Assemblée nationale voilà Assemblée nationale nag Ousmane Sonko démb wàcce na ko voilà Ousmane Sonko Assemblée nationale ba ñu xamoon ak Assemblée nationale bii am na wuute voilà am na wuute ndax Assemblée nationale bu njëkk ba dafa amoon ruube voilà dafa amoon ñu fa nekkoon ñoo xam dañ daan ruube rek voilà seen bopp rek lañ fa nekkuloon ba tax na ko gis Assemblée nationale bi léegi ak Assemblée nationale ba woon da nga xam ne am na wuute bu baax a baax Ousmane Sonko nag mos naa dem Assemblée nationale di wax lu ko ñor vraiment wax dëgg yàlla ñëpp génn dem bàyyi ko loolu nekkoon loo xam ne vraiment lu triste la woon ci moom ak sénégalais yi sax ñu ko bëgg waaye tey yàlla fay na ko ndax buy wax ñëpp di ko déglu voilà képp koo xam ne da nga naw sa xam-xam képp koo xam da nga am argument képp koo xam ne ni borom xam-xam nga li ngay wax leeral li nga bindal indi laaj moo tax démb voilà ñi doon lapp-lappi ngeen baal ma ñi ne jàppoon ni ay boromi xam-xam lañ fii démb moom teg na leen ci àndam voilà kenn ku ci nekk teg na la ci sa ànd noonu lañ ko mën a waxee te njiit dirigeant day ñime dirigeant day amu fit dirigeant day wax ak dëgg ndax dëgg moom safara la nopp bu mu dugg day tàng jir moo tax démb am na ñoo xam ne ñëwuñu ñoo yey nag bañ a ñëw ndax Ousmane Sonko moom du n'importe du nëbbu du làq-làqal parce que yàlla suñ borom loolu la bëggul nit kuy nëbb ak nëppal ak làq-làqal voilà dafa am loo xam buñ ko bokkee réew mi la ñu war a wax mu ni fàng dàng nañ ko wax mu ni fàng dàng ñëpp xam ko moo tax Ousmane Sonko noonu lay doxee moo tax képp koo xam ne ni rek da ngaa jàmmaar la moom da nga préparé waat sa bopp bu baax a baax a baax waaw ñu mel ne Ousmane Sonko nag du ni guléet yàgg nañ fi am ay nit ñoo xam ne nii ci ak dëgg rek la ñuy dox ci dëggu yàlla gi rek la ñuy dox saa su ne xooluñu ku leen ni xalab xooluñu tamit ku ànd ak moom ak ku ànd ak moom daal fu ko dëgg fekk dina ko wax te du ci am benn complexe te du ci am benn masla te du ci raay-raayal du ci nëpp-nëppal parce que tamit wax dëgg yàlla dirigeant noonu lay mel parce que dirigeant moom bu dee raay-raayal ak nëpp-nëppal rek danañ ko yab ndax dana fekk loo xam ne da ko war a wax ci kaw ñëpp dégg ko comme ni mu ko defee démb ñëpp xam ne voilà li mu wax noonu la voilà bu ko waxul nag bu ëllëgee dana ko bëgg a wax dana gis loo xam ne dana ko bëgg a wax ca kaw du ko mën a wax voilà moo tax dirigeant dafa am solo lool ci am réew dirigeant bu jub tey jubal ba pare di dox ci dëggu yàlla gi te Ousmane Sonko loolu la ko ñëpp bëggee moo tax Ousmane Sonko xàmmeewut ku ko bëgg ak ki ko bañ ndax ni muy doxee noonu lay doxee saa su nekk te teggiwut virgule lam daan wax loolu lay wax dëggeem daan wax loolu lay wax bu fekkee nag da ngaa ñëw jàpp ne ab borom xam-xam nga voilà Ousmane Sonko waxi démbam ji ak tey nga bëgg koo dévier moom la mu waxoon démb jógu ci de nam ko waxee woon waaye yow mi nga xam ne da ngaa posé question ci loola dana la ci tontu bam leer nañ ñi moo tax démb leer nañ ñi la def moo tax Assemblée nationale bi démb wàccee na ko Sénégalais yi tamit kontaan nañ ci lool wax dëgg yàlla
maanaam liñ naan opposant yi ne fii ñoom amuñu lay fi mu toll nii amuñu lenn luñ mën a wax xam nga lan la ñuy wax dëkk bi daa dëgër waaw dana dëgër ci ñoom ñi nga xam ne dañ daan dugg ci bureau yi ñu leen di jox xaalis dañ daan tëdd seen kër ñu leen di wéef daawuñu xëy daawuñu gont te bu weer dee ñu am luñ fay seen i appartement am luñ jënd ceeb di dund gu neex loo xam ne daa neex waaye nag ñi nga xam ne ay sénégalais lambda lañ ay liggéeykat lañ dañuy dóor waar saa su nekk xeebuñu dara ñoom de dëkk bi fi mu toll nii dëgër na wala dëgër yëguñu ko ndax ñoom lañ daan am ñu ngi koy am ñu ngi xëy di wàcc ñu ngi dund di dundal seenu njaboot ca la leen yàlla jox demuñu ci kenn demuñu ci benn bureau fëgguñu kenn voilà liggéey lañu gëm nañu ku liggéey am dara ñu ngi liggéey te ñu ngi am dëkk bu dëgër nag ñoom ñoo ñi nga xam ni ñoo daan toog mooy dox voilà nekk sa kër ñu wéef la voilà boo amatul loolu nag faaw mu dëgër waaye ñii moom doxuñ ci loolu Ousmane Sonko moom li mu leeral bari na démb Assemblée nationale li mu leeral dafa bari trop ñëw na ci réew mi fi mu jëm ak fi ñu ko war a jëmale te am réew kenn du ko tabax ci ñaari at kenn du ko tabax ci benn at wax na dëgg voilà parce que occidentaux yi ñu gën a naw occidentaux yi ñu dem seeni réew tey jii dafa fotow voilà dafa lekk ay lekk yu neex dafa solu dafa am xaalis ñoom xëyuñu xëy rek réew ma mel noonu du benn at lañ ko defar de du ñaari at de déedéet ay at lañu concentré wu bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo moo tax ñi nga xam ne dañuy xalab tan jàpp ni ñoom te ñoom ñu jàpp ni ñoom ay boromi xam-xam lañ nañu bàyyi loolu te ñëw rangé wu yàqul dara parce que réew mi ñoo ko bokk voilà réew mi ñoo ko bokk kenn appelé wu fi kenn waaye gis ay nit yoo xam ne nii ñi ngi teg ay paayu am solo ñi ngi wax nit ñi dëgg voilà ñu ngi jub di jubal wax dëgg yàlla la woon kenn maanaam la woon wonni na voilà kenn ñëwatul maanaam fekk poste ñu jox la ko ci lu dul voilà ci sa xam-xam ñooñu tey lépp lu ñuy wax askan bi dañuy génn wax ko dajji fàng lépp mu leer ci bopp nit ñi moo xam ñu mero leen ci wala ñu bañ leen cee mere mais danañ ko wax voilà ñu mel nooñu buñ la jiitee wax dëgg yàlla xel mën naa dal ci ki nga xam ne day wax ni ab borom xam-xam la voilà ñu mel noonu buñ la jiitee xel war naa dal ñoo xam ne yow lu ñu am indi ko xam nga mosoon nañoo wax ni Bassirou Diomaye fa mos na dem siin ñu may ko fa xaalis xam nga loolu waxoon nañ ko fi voilà xaalis boobu mu wax ko mu leer voilà léegi bu ko neexoon mën na nëbbu loolu Ousmane Sonko démb tamit li wax ci Assemblée nationale bu ko neexoon bu ko neexoon maanaam bu leen neexoon ñoom mënoon nañoo def comme ni ñëpp def bu ñëwee nëbb lépp voilà di doxal voilà dem lebi ji xaalis tayal defaraat ay kéeg yooyu noonu yaa ma gën a xam aywa réew mi di continuer noonu ba kañ la réew mi di baax moo tax ñii wax dëgg yàlla képp koo xam ne am nga as tuuti xam-xam tuuti si basira rek da ngay xam ne ñii yoon wi ñu nekk dal na xel fi ñu bëgg a yóbbu Sénégal dal na am xel waaye ñi nga xam ne nag wax dëgg yàlla dañuy jéem a xëcc ne man maa fi ne waaw maa nekk nii maa bari xam-xam maay wax lii maa nangam voilà di contrer ñi saa su nekk ñooñu xamuñ dara man loolu laa gëm comme dem nga ba xam ne yow xamoo dara te xam nga di ñëw ñii dañuy dem voilà li ñu naan bërigo ci mbartal boo poussé mu dem boo puusul mu dem teela la ñëw bokk ci ñi koy puus ndax Sénégal dañ koo bokk waaye toog fee di xalab ak di wane ne ma jombe ñaaw ak di wane ne yow borom xam-xam nga yaa ngi nax sa bopp Ousmane Sonko moom fi mu toll nii jamono bii ñu toll nii ba siècle yi ñu jëm ci kanam képp ku jàmmaarloog moom ci wax ak tontu danga ko rëccu de ndax moom lépp loo wax rek tontu baa ngi lay xaar xam nga loolu nag yàlla da koo jagleel woon ay nit ñu baax ay nit ñoo xam ne da ngay wax ba ne xaaw waaye buñ la tontoo rek nga dem toogi fale waaye Ousmane Sonko tamit moo tax gars yi chaque jour di ko joxañ naan ko est ce que bokkul ca gaaya parce que moom tontu bi mu lay tontu dana leer nañ man waxoon naaw Ousmane Sonko du wax nga jóge fa naan waaw Ousmane Sonko moom lu mu wax déedéet li muy wax kay day leer nañ mel ni mi di voilà moo tax Ousmane Sonko ngi noonu démb daal Assemblée nationale wàcce na ko tey Ousmane Sonko kenn du yow Sénégalais yépp ngi kontaan la lay wax ne ñi nga xam dañoo gëm procès bi bëgg seen réew patriote yi kontaan nañ lool ci yow démb dëgg yàlla voilà ndax dafa am ay nit yoo xam ne jàppoon nañ moom nguur moom day continuer rek nguur day continuer ku ci mel ne Abdou Karim Sall nag ci ñooñu la bokk moom jàppoon na ne moom nguur moom day continuer ba keroog saa di taxaw voilà maa ngi gis ay photo wala ay vidéo yoo xam ne nii mosoon naa dem fu mu doon inauguré ji daal ci kaw basang xanaa ci ay teggin moo tax daal vraiment wax dëgg yàlla
danne la même loo doon kilifa loo doon kilifa ay dàll ci kaw yi basang man mosuma koo gis fenn ndax loolu du ay teggin waaye gis nga ko mbewte moo taxoon mu defoon loolu noonu jël daal yi ne ko tegg ca kaw basang nga di inaugurer xam ay garab yu kenn xamul tey nag yaa ngi ni perte nga pouvoir te da ngay gën a perte pouvoir yi de ndax yaa ngi jëm ci mag voilà ba pare tamit wax dëgg yàlla poste moom saye jeex na amatul fii ci Sénégal voilà moo tax nit xam nga Ousmane Sonko sax dafa nekk nit koo xam dafa am ay teggin wormaal na la dem waaye nag lim lay wormaal doon mag du tee ñu wax la dëgg te wax na la dëgg ci kanami penc mi ñëpp xam loolu lu metti la nga doon mag ba pare nga jàkkaarloog sa moromu doom laa la mën a wax wala sa rak mu ne la loolu nga wax noonu amul te loolu mu la wax noonu mu ko waxee noonu moo am si Facebook bi ngeen di nekk rek ak TikTok beeg YouTube bi rek voilà luñ leen jox rek ngeen daal di gaaw bind dem wala loolu yomb na wax naa ko waxati ko mën ngaa yor smartphone nekk sa nekk bindu la neex sànni ci Facebook bi voilà yéen ñi nga xam ne ngeen di yàq bëggu leen dara bëgg ngeen ñi esa ngeen gaaw ngeen voilà waaye da ngeen xam ne Ousmane Sonko ngeen fi fekk nee na la loolu amut leer na seen bopp yi voilà te loolu mënoo ci teggi wirgin te gis nga ko maanaam ñëw da nga ni tottooral nga xam ne bi nga génne sax da ngaa jaawale yoone gis nañu moytu leen Ousmane Sonko ci ay dëggam la ne réew mee ko ñor ay poste ñoru ko doon président ñoru ko moom li mu wax dafa leer gis seen benn mandat bi bu ci yamoon sax li ñu war a def ak li ñu war a wax ak li ñu war a diggaaleeg seenum réew dañ koy wax dañ koy def voilà yéen ci li ngeen nekkoon mooy na ngeen fexe gaaw profito voilà seeni compte banque fees ngeen am ay kër voilà ngeen yaataay yumbeeka voilà kenn xamul mais réew mi ñoru leen ay dëgg ñoru leen moo tax Ousmane Sonko bu ngeen ko moytuwul yàllaa ko yebal ci yéen de waaw comme ay politiciens yi dëng ngeen woon nekkoon ci réew mi di jaaxaan ak cakaay yàlla ne xaaral rek danaa leen indil koo xam ne nii da ngeen xam ne lépp dëgg la moo tax indil na leen fi mu toll ni moom xamul fi ngeen jaar dégg naa am na ñoo xam ne ñëwuñu démb du ñu ñëw parce que dëgg maanaam safara la day tàng cër ci biir ay nopp moo tax kenn mënut a dégg Ousmane Sonko des na ci kanam sax dinañ gën a daw de ndax dafa am yu des yu baree bari yoo xam ne ni Assemblée nationale Ousmane Sonko dana fa delluwaat te moo tax ay Abdou Mbow ak ñoom ñii nañ waajal te xam man nag wax dëgg yàlla foofu man li may wax El Malick Ndiaye mi nga xam ne nii mooy président Assemblée nationale képp koo xam da ngaa tardeeti ci yi nga xam ne ñun Sénégalais yi ñoo leen fa teg ñoom teguñu fa seen bopp de ñun ñoo leen fa teg ku fa tardeeti ku ñëwatul dagg leen salaire am Sénégalais yi loolu la ñuy demandé maanaam ñi nga xam ne nii ndaje yu mel nii day war a am Ousmane Sonko war faa ñëw ñu war a dem dara empêché wu leen dañoo war a ñëw bu ñëwul ñu dagg leen pourquoi pas ñoom ñoo fa teg seen bopp teguñu fa seen bopp de sénégalais yee leen fa teg moo xam ci ñun lañ bokk wala mooy ay sénégalais lañ voilà parti bu ñu mën a bokk ay sénégalais lañ bu doon ñoom kese duñ fa dem kan loolu El Malick Ndiaye sénégalais yi yóbbante nañ ma ko wax naa la ko ku fi tardeete rek dagg ko ci salaire am parce que du yoon. voilà amuñu métier ba pare dañuy jaaxaan ci seen kër yi am waxoon naa ne boo nekkee Assemblée nationale nekkul député du tee nga am métier voilà waaye fi mu toll bari na ñoo xam amuñu métier dañuy jaaxaan wala ñu topp hôtel yi tubaab yi fu ñu dugg fa voilà ñu naan dafa absent dafa nangam ko fi absenté daggal salaire am looloy dëgg sénégalais yi leen fi teg nekkatuñ ci réew moo xam ne ni dañuy caaxaan ak wax ay waxi kasaw yi def yoo xam ne dafi xale la mbir mi dafa sérieux ñii fi nekk nii lu leer lañ leen indil nekkuñu fi di caaxaan de te ku leen teg tuuma ku nekk danañ génn weddi ko ñoom sawar nañ benn ñàkkuñu fulla ci jubal lañ nekk waaw ku nekk say caaxaan ak tappale gi kenn xamul ñoom newuñ ci yooyu réew mi leen tax a jóg xam nañ dafa tardé Ousmane Sonko nag li ma gën a neex ci moom mooy dafa fàttaliwaat sénégalais yi non neexul ba neexul mais dirigeant bu jàng di gëstu am xam-xam di jubal non yombut bu la ko yàlla joxee rek santal yàlla bu baax a baax Ousmane Sonko ñëw na démb sax ci ñoom ni ñu yàqee réew mi ba fàttali leen Argentine ak Grèce seen problème yooyu nga xam ne amoon nañ ko ci ay dirigeants yu dëng yóbbee leen ko nga xam ay entreprise yu dem fa ay yaa ngi gën a xam entreprise yoo xam dañuy maanaam réew ma dem ba maanaam yàqu ku mais xam nga Grèce dem na ba maanaam Grèce sax demoon na ba maanaam gars yi sax duñ fay liggéey te ci Europe la bokk ndax yàqu gim yàqu woon nga ñëw ci Argentine noonu voilà mais loolu yëpp lan moo leen ko indil ñàkk ay dirigeants yu baax kese mais tey aywa ñu ngi noonu
ñi ngi teguwaat ci yoon wi parce que amaan nañ ay dirigeants yoo xam ne macha allah Sénégal tamit looloo ko dal ak yeneen réew yu mel ne Sénégal ay dirigeants yoo xam ne dañoo yàgg di nax di jaar suñ kaw di jàll seen bopp doo nga leen itteel kenn ku ci nekk boo doyee sa gafa ko ba mu fees dell nga dem jaaxaani ci réew occidentaux yi di noos ba keroog ngay faatu sam waa ji bàyyi sa réew mu gent mais loolu gàcce la loolu gàcce mënu ko weesu nga demaan nag ci yeneen réew war a defar sa réew voilà war a defar sa réew war a bokk ci ñi nga xam sa réew da ngay bañ pour ñu avancer yeneen réew yi da ngay bañ pour ñu bañ a raw sa réew nga defar sa kémta lay kattan li nga man waaye doo ko def de da ngay jël sa alal jéeg yépp daw ci yeneen réew boo fa mënee ay mën a am ay building boo fa mënee tuur xaalis bu dul jeex ngeen def ko bu ngeen dee nag perte xaalis boobu noonu réew moomu noonu jariñoo ko nga bàyyi sa réew mu gent ngeen ni loolu mooy xam-xam voilà loolu mooy dirigeant moo tax ñoom Ousmane Sonko daal wax dëgg yàlla gàcce ngaalaama ñoom daal li ñu war a wax danañ ko wax ku gëm baax na ku gëmul baax na waaye ñu ci ëpp ci Sénégal yi danañ ko gëm ndax Sénégal yi dañoo bëgg nit ku jub nit koo xam day jubal nit koo xam dafa bëgg lu baax nit koo xam dafa bëgg parce que Sénégal yi ba ñu seen réew ay dirigeants yu jël réew mi teg ko ci yoonu jub kocc lañ amul woon voilà moo tax ñi fi nekk di lapp-lapp di wax yàgg-yàgg man de li ma leen di conseil di leen digal mooy teel leen a ñëw ndax bëri ko ci mbartal puus mu dem puusul mu dem yàgg nañ leen koy wax te ñii dañuy dem de lu leer nag laa leen di wax ne te caaxaanun de yéen da ngeen a jàpp ne ay poste itteelul leen dañoo xeex ba jot ci nguur gi rek bëgg a defar Sénégal te ñu ngi ci yoon woowu noonu te Ousmane Sonko wax na lu leer nañ gouvernement bii mu teg nii kenn du ci caaxaane réew mi ndax kenn ku ci nekk lan la jox mate nga ko man nga ko te sa métier la buñ la dàqoon sax ci poste boobu na nga delluwaat ca loola noonu ndax loola nga xam kan ñii ay poste ak i kër voilà mu ngi noonu kon daal Ousmane Sonko ngi noonu démb ca Assemblée nationale daal wax dëgg yàlla wàcce na ko wax dëgg yàlla patriotes yi kontaan nañ lool ndax dirigeant bu mel ni moom bu la ko yàlla joxee wax dëgg yàlla da nga koy téye sa fukki loxo ak juróom di la wax ne Ousmane Sonko ca kaw ca kanam rek gaa yi sa ginnaaw de projet bii dañ leen ciy gunge ba siskaapu fu mu yam neex voilà ndax li ñu gis de ak lii ngeen di doxale de wóote nag ñafi daan ne ak lañ ñu daan wax lépp ci sunu ndodd yi lépp ko ni fuuf li ñu xul lii bët voilà loolu daal lañ fi nekkee woon ñoom voilà kon beneen bi ci des moo di lu jëm ci sport bi voilà sport bi ma ñëw ci tuuti rek sport bi danañ ci ñëw tuuti maanaam sport club yi nga xam ne ni dañoo nekk ci réew mi club yooyu dañuy jënd ay joueurs di jaay voilà léegi nag gafaka gi dañ ko bëgg a wàññi voilà gafaka gi dañ koy yaxanal ndax wax dëgg yàlla mënoo am sa club am sa président am say secrétaire am say supporter yor sa kees di jënd di jaay ba pare nga bëgg nag ñu lay jox booy defi ay tournoi ak yooyu noonu booy def voyage ak yooyu noonu déedéet loolu moom yaakaar naa ne ci Sénégal moom du ma ne dafa deñ jeex na fi nag yaakaar naa ne du ma ne nag dafa deñagul léegi waaye daal jeex na fi li ñu gis daal ak ministre bi li mu wax ni dëppoo naag te méngoo naag tamit jamono ni muy doxee ndax boo xoolee club yi nga xam ne ni mooy club occidentaux yi noonu la ñuy doxee dañuy am seen kees am seen i supporter am seen i bitik voilà am seen i joueur di jënd di jaay voilà ba pare tamit seen frais de voyage ak yëpp ñu koy génn ci seen kees googu noonu te duñu laaj état boobu noonu dara voilà duñ leen dimbale ci dara lépp ñoo koy defal seen bopp te nag wax dëgg yàlla ab club moom noonu la war a doxee dëgg yàlla te nag wax dëgg yàlla lii mu wax nii xam naa ne dina metti dana am ñoo xam ne dana am ñeneen ñoo xam ne dana am neneen nuñ ko gisee waaye lii nii mooy li gën ci ñoom ndax dafa jot sëkk ñoom tamit ñuy xalaat te xam naa ne loolu lii ministre bi tamit xam nañ ko ndax yaakaar naa ne ku dem ba yor ab club voilà yaakaar naa di jënd ay maillot di defar ay maillot di jënd ay joueur da nga xam ni yow lii yow yaa ko war di defal sa bopp bu la fi état fekkee baax na bu la ci état fekkut baax na voilà kon club yi dañoo comme ñi ngi am ay joueur di jënd di jaay voilà ba pare tamit ñu yor ay bitik ñu war a defar ay maillot di ko jaay xaalis boobu ñu koy def ci kees gi bu ñu bëggee voyage dindi génn ci kees gi voyage ji loolu wax dëgg yàlla noonu la ab club di war di doxee voilà loolu équipe nationale comme ni mu ko waxee rek équipe nationale daal moo aaja dimbale ndax équipe nationale bi yëpp ñoo ko bokk
voilà suy dem moom dañ ko war a jox léppam waaye club moom moo war di wutal moo war di taxawu ab clubam moo war di voilà na muy def nag ba am loolu yëpp ñoom ñoo ko xam moo xam dañuy créer ab bitik moo xam dañuy jënd maye équipe bi di jaay moo xam voilà supporters yi ñooy ñëw di participer ñoo xam daal nuñ ko mën a régler waaye lii ministre bi wax daal wax dëgg yàlla mooy li gën ci yéen voilà gafa gi nag wax dëgg yàlla dañ ko war a nag am na feneen fu mu xaj voilà yéen ñi nga xam da ngeen a créer seen i club ba tekkee wax dëgg yàlla war ngeen a mën a am nag wax dëgg yàlla ay frais de voyage ak yooyu noonu wax dëgg yàlla ay hôtel yu ngeen réservé xam ne yooyu yëpp war ngeen ko mën a am voilà ndax club loolu mooy tax ñuy wax club loolu tamit mooy tax supporters yi mën di participer parce que supporters yi bari nag ñoo xam ne li tax nangu ñoo participer ci yenn club dañ naan ñii ñu ngi am xaalis ci état baa ngi lay jox xaalis ak yooyu noonu bu ngeen leen laajee sax ay cotisation sax ñoom duñ joxe voilà bu ñu tegoon maillot tey ji maillot joueurs yi duñ ko jënd voilà parce que dañ naan voilà club bi am nañ xaalis wala président bi wala secrétaire mi ngi liggéey ci état bi ak nangam wala xam nga xaritoon nangam voilà waaye bu fekkee nag dañ leen a bàyyi ngeen doxal seen bopp voilà club bu waree voyager club bu waree am bitik voilà yooyu yëpp club bi moo koy régleel boppam saa muy tàllal loxo nga ci aju loolu bu boobaa supporter dañuy xam ne voilà war nañoo mën a jàppale club bi bu ngeen dee jaay maye ñu jënd ko voilà bu ngeen laajee ket ñu ket voilà loolu wax dëgg yàlla moo tax ministre bi daal vraiment xam na ni àdduna bi doxe te boo xoolee club occidentaux yi voilà ay Liverpool ay Manchester United wala ay yeneen équipe yooyu noonu voilà ci seen kees yooyu noonu ci leen di génn joueurs yi ñu jënd ak jaay yooyu noonu ci leen di génn di def ay voyage yooyu noonu état bi du leen fekk di leen jox vraiment kon daal wax dëgg yàlla ministre bi côté boobu moom macha allah ñu ngi koy tàcc di ko sëlier dana am ñoo xam nag dinañ ko contexte waaye wax dëgg yàlla lii mu wax nii moo gën ci yéen te bala ngeen a xam ne moo gën ci yéen ñu doxal tuuti. ngeen di defal seen bopp ngeen xool supporter sax dañuy sawar ngeen ubbee bitik te seen maye yooyu nga xam ne day te jar maye joueurs yooyu noonu maye club yi bu ngeen ko exposé ci bitik yi gars yi dañ koy jënd voilà te buñ ko jëndee day mën a dugaat ci kees gi ngeen mën a def seen i frais de voyage vraiment wax dëgg yàlla moo tax daal wax dëgg yàlla yaxanal daal lii nga xam ne ni moom lu am solo la te ministre bi lii muy yaxanal lu am solo la kan yéen ñi nga xam ne nii da ngeen a yor seen i club def leen effort. voilà def leen effort mooy wax dëgg yàlla ku dem ba am club wax dëgg yàlla club bi di voyager club bi di bokk ci ay tournois ya ci aju am ay joueurs yoo xam ne yaa ngi jënd xam nga foofu de yaa ngi jaay war ngaa mën a nag di génne sa kees di voyager sans ngay xaar état voilà moo tax ministre bi daal vraiment li mu def lu am solo la kon sama gars yi fii la ñu wàccee sunu kàddu di leen wax rek ngeen way di abonné di way di partager di way di sem di way di commentaire 94 Walf Sénégal daal lii la leen indil